Mame Mbaye Niang lépp doon xaar rek mooy mu génne profit pour ñu mën a tëj Sonko mën nañ ko tëj 10 ans. yow na nga sonal Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang dafa mën a fen moo tax dafa mën a fen ndax fi la taxaw ne rapport amul ñu wax ne rapport am na Mame Mbaye Niang ay waxam day waroo ay waxam day waroo te wax joo xam ne la nga waxoon daaw ak la nga wax ren bu ñu yemul rek te mu nekk ci même sujet ñaari wax yi am na ba ci dul dëgg te nit moom man ngaa jox confiance ñëpp ba mu des ki la ma sa fen confiance benn yoon lañ koy joxe moo tax man mënu ma am si ñoom confiance parce que même man sax mosuma ànd ak ñoom waaye nag maa ngi doon bàyyi xel seen liggéey mais dañ maa naxaati ma moo tax mënu ma am si ñoom confiance te daa fen ñaari yoon ñetti yoon. ñu ngi dégg benn artiste koo xam ne day si ay théâtre mu di leen a géey ñu ne ñoon dañoo nangu passeport diplomatique bi. loolu maanaam pour lan la. leen géey de dégg naa ci yenn ñu koy influenceurs yi. ku mel ne Fos John. mu ne déggante na ak moom waaye nee nañ li ñuy wax du dëgg. du dëgg loolu la wax waaye ala kulli xaal. bu dee amoon na passeport moom leen géey moom. passeport bi dañ ko war a nangu. pourquoi. leen géey lan lay servir Sénégalais yi. génn wane ay awraam. ay wax ju gros mots ay mooy bon ay sexe. ah non non loolu amul ñu intérêt day liggéey saay. ah noonu la ñuy liggéeyee. déet bu ne du génn réew mi dama wut li ma liggéey indi ñu si. amul problème mën na wut passeport dem demande visa ñu may ko loolu amul benn problème mais passeport diplomatique kenn moo ko war a am muy kii servir état ku dul ko waroo ko am. wala sax mën nañ ko jàppee benn kilifa diina boo xam ne da ngay liggéeyal islam comme suñu kilifa yi waaye lenn gi amul lenn lu muy liggéeyal Sénégalais yi lenn gi wax na fi ay awraam yoo xam ne moom ak benn acteur. ci théâtre infidèle boobu sax la woon. ba booba sax man maa ngi doon déglu waa Jamra waaye daf mel est-ce que wax nañ si ba léegi. waxoon nañu kay. waaw comme que waxoon nañ si nag loolu noonu dañ ko war a teg si yoon warut def lu mel noonu. réew mi dañ ko war a teg si yoon koo xam ne. Jamra amatul doole ci réew mi de. ma ne Jamra amatul doole ci réew mi. Jamra ñoom dañoo dëng ñoo tax moo tax waaye Jamra dañoo mën a dal ci yoo xam ne. amuñu si preuve. bi Sonko waxee. daa mel ni daal yéen daal Jamra daal bu dalee. maanaam fa leen anasi wu da ngeen di lànk. yéen ku daal si yéen bu leen anasi wu da ngeen. déedéet noonu ngeen mel. Imam Oustaz Makhtar Sarr